salaamaaleykum kon ñu ñëw ak yéen ci liñ naan salaatul iidayni muy jullik korite ak jullik tabaski li tax ñu boole leen nag dañoo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ab àtte te ñoo bokk nuñ leen di jullee ñoom ñaar ni nag sunna mu akkada lañ mooy sunna soo xam dañ ko feddali lool nga xam ne bu wiitar jàllee ñoo ca tegu ci nuñ leen feddalee wiitar nag mooy ràkk boobu nga xam ne moom ngay julli naafile boobu nga xam moom ngay julli boo jullee gee ba pare nga ciy jàng ginnaaw faatiya lixlaas falaxi ak naasi kon nga xam ne sunna buñ fonk la liy tegtale nag ne sunna mu akkada la muy julli korite ak julli tabaski mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee saxoon mësu koo bàyyi ba nim génne àdduna laneen li koy tegtale tamit mooy addis bi nga xam ne yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne juróomi julli la suñ boroom farataal ci yéen bëccëg gi ak guddi gi kon nga xam ne lu bokkut ci juróom yooyu rek sunna lay doon julli korite ak julli tabaski ñoom ñaari ñëpp ñoo yem même position ci feddliku bi nga xam ne moom lañ feddliku nga xam ne benn gënu cee force morom ki nga xam ne moom lañ ko sàkku ci moom nag nga xam ne mu nekk sunna ci moom julli korite wala julli tabaski mooy ki nga xam ne digal nañ ko mu julli ajjuma te kooku mooy koo xam ne ni góor la as gor la du jaam ba jaam di am nekk na majeur mooy mu kàllaf la te mi ngi ci biir dëkk bi tukkiwut foo xam ne ni mënees na faa julli àjjuma wala soriwu fa lool kon kooku lañ sunnaal ci moom julli korite wala julli tabaski ñu baamaat mooy koo xam ne góor la as gor la majeur na mooy mu kàllaf la te tukkiwul mi ngi ci biir dëkk bi wala soriwu ko kon loolu da nga ciy dégg ne gone kenn sunnaalut ci moom julli korite wala julli tabaski gone goo xam ne ni nekkagul mu kàllaf niki noonu tamit da nga ci déggaale ne jigéen kenn sunnaalut ci moom julli korite wala julli tabaski da nga ci déggaale tamit ne ab jaam ba jaam di am da nga ci déggaale ne moom it kenn sunnaalut ci moom julli korite wala julli tabaski niki noonu tamit ki nga xam ne day tukki te fa muy tukki yéenewu faa am lu ëpp ñeenti fan kooku tamit kenn sunnaalut ci moom julli korite wala julli tabaski waaye bu fa xasee am nag ñeenti fan wala mu yéene ko faa am nag kookaa moom day julli korite di julli tabaski waaye nag bu dee jigéen nag moom kiñ ko sunnaalut ci moom mooy jigéen joo xam ne nii ab jànq la wala jigéen joo xam ne nii day fitnaal góor ñi ci ak julleem kooku moom boobaa day araam sax moom waaye sopp nañ ko ci jigéen joo xam ne nii du jànq sopp nañ ko ci moom waaye nag kenn sopput nag julli korite wala julli tabaski ci kuy aj màkk wala koo xam ne ni sax ma nga dëkk minan ca màkka doonte ajut kooku tamit kenn sopput ci moom julli korite wala julli tabaski kon ñu ñëw ci waxtu wi nga xam ne ci lañ ko war a julli ak nan lañuy jullee julli korite ak julli tabaski kon waxtu wi mooy waxtu wi nga xamee ne naafile dagan na mooy bu jant bi yëkkatikoo ci kaw asamaan lu tolloog 1 mètre mooy li ñuy wax yoor jamono jooju mënees na cee julli korite wala julli tabaski ba kero tisbaar di jot maanaam ba kero zawal mooy bu jant bi yëkkatikoo ci kaw asamaan lu tolloog 1 mètre nga xam ne yoor jot na ba kero zawal di jot nga xam ne jamono ji nga xamee jant bi mi ngi ci digg asamaan rëcc jëm soowu jamono jooju la ñuy wax zawal ci la tisbaar di jot kon diggante yoor ak tisbaar ci la ñuy julli korite ak julli tabaski kon kenn du ko julli avant yoor boobu ñu la wax kenn du ko ci julli kon bu jant bi fenkee rek génn ginnaaw bi jant bi fenkee te jant bi yëkkateeku loolu ñu la waxoon sib nañ ko ci waaye jamono yi nga xam ne jant bi nag dafa toll ci fenk moom day araam ñu julli ci julli korite wala julli tabaski te boobaa sax buñ ko ci jullee da dul baax kon nga xam ne bu tisbaar xasee jot moom kenn dootu ci julli korite wala julli tabaski ndax waxtu wa faat na waxtu wa paase na moom nag ñaari ràkka lay doon ràkka yoo xam ne ni du am nodd du am liqaam nga xam ne kiy julli ràkk bu njëkk bi day wax allahu akbar muy kàbbaru armal bi nga xam ne moom lay dugg ci julli gi nga xam ne day yëkkati ay loxoom nga xam ne bu xasee kàbbar bu njëkk bi yëkkati ay loxoom yeneen kàbbar yi ci julli gi yépp du yëkkati loxo du ko junj tamit kon nga xam ne ràkk bu njëkk bi bu defee kàbbaru armal bi mooy allahu akbar bu njëkk bi day waxaat allahu akbar yeneen yoo xam ne ni juróom benn lay doon kon nga xam ne bu kàbbaree kàbbar bu njëkk bi rek danaan allahu akbar may ñi nga xam ne ñoom la jiite ñu wax allahu akbar
mu enchaîné waat wax allahu akbar ba mu juróom benn allahu akbar. bu ko boolee kàbbar bu njëkk bi kon mu nekk juróom-ñaari kàbbar. rakkam ñaareel bi tamit bu sujjootee ba pare bay jóg xam nga dana jógaale waxaale allahu akbar. bu waxaalee allahu akbar ba jëkk taxaw nag mu kàbbaraat yeneen juróomi kàbbar mu waxaat allahu akbar ba mu juróom. bu ko booleeg bi mu jógaale kon muy juróom benn. kon ñu fàttali ne kàbbar bu njëkk bi rek bi nga xam ne moom lay dugg ci julli gi ci lay yëkkate ay loxoom yeneen kàbbar yëpp du yëkkate ay loxoom. te li ñu bañ tamit mooy diggante allahu akbar yi mu yàgg maanaam distance bi daal mooy na may ñi nga xam ne ñoom la jiite ñu mën a wax allahu akbar rek moom it mu continuer. kon ki nga xam ne dafa fàttee wax allahu akbar yi ñu ko sant bi mu koy fàttaliku mi ngi jàng faatiha wala mi ngi ci njàng mi daal faatiha ak saar wala dafa jàng ba pare doog di ko fàttaliku te rukkoogut kooku moom dañ naan ko na indiwaat allahu akbar yi wala lim ci fàttali mu indiwaat ko. bu ko indee ba pare nag ñu ne ko sopp nañ ci yow njàng mi nga jàngoon nga baamuwaat ko waaye nag dañ koo sopp rek. njàng moomu nag bu ko bàyyee bañ koo baamu nag moom du yàq julli gi ndax dañ koo sopp rek lañ la wax. bu ko baamoo nag ba pare def liñ ko sant bu sëlmalee na sujjóot ba'da salaam ndax njàng mi mu dolli. waaye nag bu dee koo xam ne allahu akbar yi ñu ko santoon dafa rukkoo ba pare doog di ko fàttaliku kooku moom na continuer moom dafa war a continuer waaye bu mu ñëwaat naan day wax allahu akbar déedéet ndax dañ naan ko rukkoo bii nga rukkoo farata la te allahu akbar yi naafila la te kenn du jóge ci farata di dem ci naafila. waaye bu dëgëroo bopp nag rukkoo ba pare doog di fàttaliku allahu akbar ne day delluwaat wax allahu akbar moom boobaa julli ga day yàqu. kooku lañ ko sant mooy mu continuer bu continuer nag bala moo sëlmal mu sujjóot xabla salaam donte benn kàbbar la bàyyi sax day sujjóot xabla salaam ndax kàbbar bu ne sunna mu akkada lañ koy jàppe mooy sunna suñ fedd li loolu nag bañ koy wax imaam moo tax ak kuy julli moom dong waaye bu dee ki nga xam ne dañ koo jiite moom ilimaan moo koy yóbbaale. bu dee ki nga xam ne dañ koo jiite nag déggut kàbbari imaam yi déggut benn kàbbar ci ñi nga xam ne dañ leen a jiite kooka moom na ko nattale rek daal di kàbbar ay kàbbaram. kon loolu moo aju ci waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli korite wala julli tabaski ak nan lañ koy jullee. léegi nag la ca des mooy ñi ngi ciy jàng ci ràkk bu njëkk bi boo jàngee faatiha ba pare yaa ngi jàng sabbih isma rabbikal a'la wala hal ataaka xadisul ghashiya. ràkk bu ñaareel boo jàngee faatiha ba pare yaa ngi jàng wa shamsi wa duhaaha wala nga jàng wa layli iza yaghsha. léegi ñu ñëw ci koo xam ne dañ koo raw ci julli korite wala ci julli tabaski. ki nga xam ne dañ koo raw fekkiwut kàbbar yi waaye dab na ilimaan ci ràkk bu njëkk bi mu fekk ilimaan di jàng faatiha ak saar wa ca war a topp moom bu ñëwee rek na kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne ni da cey boole kàbbar bu njëkk ba bi nga xam ne moom lay dugg ci julli gi yëkkate ay loxoom kon na kàbbar juróom-ñaari kàbbar. kon ki nga xam ne dafa dab ilimaan ci ràkk bu ñaareel bi moom bu ñëwee na kàbbar juróomi kàbbar ak kàbbar bu njëkk bi nga xam ne moom lay dugge kon na ñëw kàbbar juróomi kàbbar boole kook kàbbar bi nga xam ne moom lay dugge xam nga foofu juróom benn la ndax day mel ne moom mooy bu njëkkam waaye ilimaan mooy bu ñaareelam. léegi nag bu jógee ngir fay nag xam nga am na kàbbar bu muy jógaale muy benn bu jógee na kàbbaraat juróom benn kàbbar boole kook bi mu jógaale muy juróom-ñaar ndax bii mooy bu njëkkam moom kon yaakaar naa leer na. kon ñu baamaat ko ba tey ngir mu gën a dugg ci bopp yi ki nga xam ne dafa dab ilimaan ci ràkk bu njëkk fekk muy jàng bu ñëwee moom na kàbbaru armal bi mu yëkkati ay loxoom bu paree mu teg ci juróom benn kàbbar. bu dee dafa dab ilimaan ci ràkkam ñaareel bi nag bu ñëwee na kàbbar bu njëkk bi yëkkati ay loxoom tegaat ci juróomi kàbbar. bu jógee di fay ràkk bu njëkk ba nag kàbbar bi muy jógaale benn la mu tegaat ci yeneen juróom benn muy juróom-ñaar kon kooku noonu la ñuy faye. lii tamit mooy même àtte bi koo xam ne nii dafa dab ilimaan fekk muy taaye nii ñu la ko waxe doongu la koy fayewaat. léegi ñëw ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci julli korite ak julli tabaski 19 la nag fukk ak juróom-ñeent ba ca njëkk mooy guddi gi nga xam ne buñ xëyee la julli korite wala julli tabaski
bëgg nañ ku koy dundal ci jaamu yàlla lu mel ne julli ak tudd yàlla ak wax ay allahu akbar ak ay subhanallah ak ay astaghfirullah. ñaareel bi ci yiñ sopp mooy sangu ngir julli korite wala ngir julli tabaski. kon timis bu xasee jot rek mooy guddi gi jot na maanaam bu ñëwee suba la korite wala suba la tabaski veille bi timis bu xasee jot rek guddi gi jot na. kon nag da ngay xool heure bi nga xam timis moom la jot ba keroog fajar nga xool ñaata waxtu la boo ko xaajee juróom-benneel bu mujj ba li ñu naan 1/6 foofu mënees na fee tàmbalee sangu ba la neexee waaye nag kenn newu la sangu gi moom faaw daa war a taqaloog dem julli ji déedéet kon sangu gi ngay sangu ngir julli korite wala julli tabaski dañ koo sopp. ñetteel ba mooy nga sangu ginnaaw bu suba jotee ginnaaw bu julli suba jotee ba pare nga doog di sangu loolu tamit ci ñu sopp la bokk. kon nga xam ne sangu gi sopp nañ ko sangu ginnaaw bu julli sobee tamit julli suba jotee sopp nañ ko. ñeenteel ba mooy laal parfum xeeti gët yi laal parfum ci ñu sopp la ak toilette ci ay yére yoo xam ne yére yu bees la. wax loolu dañ ciy jublu feeñal xéwalug yàlla ak sant ko. laal parfum googu nag ak toilette ci ay yére yu bees même ñi nga xam ne digaluñ leen ñu julli korite wala tabaski lu mel ne gone yi ak jigéen ñeeg yooyu nga xam ne ñi ngi ci seeni kër téewul sopp nañ ci ñoom ñu laal xeeti parfum yi ak toilette ci yére yu bees boobu mooy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy booy dem di julliti nga dox dem gi rek nag lañ wax waaye waxuñ dellu si gi dem gi nga dox ni nga xamee ne tamit sopp nañ boo julli jee korite ba pare wala julli tabaski booy ñibbisi nga aw waneen yoon wu bokkut ak yoon wa nga xam ne moom nga demee woon. juróom-benneel ba ci ñu sopp mooy bu dee julli korite bala ngaa julli ji nga dog. juróom-ñaareel ba mooy ci ñu sopp mooy nga doge tàndarma tam nekk lu tóol mooy mu nekk nombre impair benn tàndarma wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar boo amul tàndarma nga guux ay guux ci ndox comme niñ la ko jàngale woon ci dog ci weeru koor. juróom-ñetteel ba bu dee tabaski mooy nga yeex a dog maanaam boo xëyee rek nga mel ne ku woor ba dem julli ji ba ñëw boo ñëwee nga doog di dog lu mel ne ca reswaag yu demee noonu. juróom-ñeenteel ba mooy ci yiñ sopp mooy bala ngaa dem ca julli ga jant bi fenk ba pare koo xam ne ne këram dafa jege moo tax ñuy wax waaye koo xam ne këram dafa sori nag na xool waxtu woo xam ne ni bu ci génnee mën naa dab julli ga. fukkeel ba ci yi nga xam ne dañ koo sopp mooy booy génn moo xam ilimaan wala du ilimaan ngay wax allahu akbar. fukkeel ak benn ba di 11e ba mooy allahu akbar gi nga wax ko ci kaw ngir wane war may bis bi waaye nag kenn ku ne nga defal ko sa bopp waaye bëgguñ mbooloo mi di ko riirandoo di ko def loolu lañ bëgg nga di ko def ba kere ñuy tàmbali julli gi. fukkeel ak ñaar bi ci ñu sopp muy 12e bi mooy julli gi ñu defe ko ci jullikaay ba genre bayal lañ koy defee jamono yoon sallallahu alayhi wasallam ci àll ba lañ ko doon defee waaye waxuñ ci biir jàkka ji. lu dul waa màkka bu dee màkka moom ñu defe ko ci jàkka ji moom lañ gën a bëgg ndax bu dee màkka dañuy jàkkaarloo kaaba gi te bu dee faneen moom jaamu yàlla goo xam da ngay jàkkaarloo kaaba gi mënuñ koo am ndax am na addis bu wax ne kaaba gi de bés bu set téeméer yërmande ak ñaar fukk dana ci wàcc 120 miséricorde yoo xam ne nii bés bu set danañ wàcc ci kaaba gi am na ci juróom benn fukk yoo xam ne 60 yoo xam ne nii ñi wër kaaba gi ñoo ko moom am na ci 40 yoo xam ne ñeent fukk yoo xam ne nii ñiy julli ñoo ko moom am na ci yeneen ñaar fukk yoo xam ne ni ñiy xool kaaba gi ñoo ko moom kon moo tax moom bu dee faneen moom dañuy wut ab jullikaay lu mel ne bayaal waaye bu dee màkk moom mën nañ ko jullee ci jàkka ji. fukkeel ak juróom benn bi nag ci yiñ sopp mooy ràkk bu njëkk boo jàngee faatee ba pare nga jàng sabbi isma rabbikal a'la
wala hal ataaka hadiisul xaashiya. rakkam ñaareel bi boo jàngee faatee ba pare nga jàng wa shamsi wa duhaaha wala wal layli iza yaghsha. fukkeel ak ñeenteel bi di 14e bi mooy ñaari xutba yi nga xam ne buñ jullee ba pare moom ngay def, mel ne ñaari xutba yi àjjuma rek nga xam ne bala ngaa xutba da ngay toog ngir may nit ñi ñu regagner leur place, kenn ku ne mën a toog toogaay bu jekk. boo xutbaa ba ci digg bi tamit nga toog toogaay boo xam day tolloog toogaay bi ngay toog diggante ñaari sujjóot. xutba boo xam ne ni bu dee korite danga ci xamal nit ñi muurum koor ak kan la war ak kañ lañ ko war a génneeg yu demee noonu. bu dee feetu tabaski nag nga xam ne xutba bi danga ci jàngal nit ñi li nga xam ne moo aju ci gàttub tabaskeek lan mooy baax ci gàttub tabaski ngir ñu mën koo tudde gàttu tabaski nangu ko ak yi ci baaxut ak yi demee noonu. fukkeel ak juróom bi di 15e bi ci nga xam ne dañ koo sopp mooy ñaari xutba yooyu ñu def ko ginnaaw julli gi. bu dee dañ ko def avant julli gi nag moom dañoo bëgg ñu baamuwaat ko, waaye nag luñ sopp la rek. fukkeel ak juróom benneel bi di 16e bi mooy ñaari xutba yooyu ñu tàmbalee leen allahu akbar, ñu commencé ko allahu akbar amul fu mu yem nag. ni nga xamee ne ci biir xutba yi bëgg nañ tamit ñu ci wax ay allahu akbar yoo xam tamit amul fu mu yem. ni ki noonu tamit sopp nañ diglu ñaari xutba yooyu, loolu nag mooy contraire ajjuma. bu dee ajjuma moom diglu ñaari xutba yi moom dafa war, waaye bu dee julli korite wala julli tabaski diglu xutba bi moom dañ koo sopp rek. fukkeel ak juróom ñaareel bi di 17e bi ci nga xam ne dañ koo sopp ci julli korite ak julli tabaski mooy ki nga xam ne digaluñ ko lu mel ne gone wala jaam wala jigéen goo xam ne du waxambaane, ñooñ moom sopp nañ ci ñoom julli korite wala julli tabaski. waaye nag bu dee jigéen goo xam ne nii nag moom waxambaane la wala dañoo ragal ci moom fitna mu fitnaal góor ñi, kooku moom day araam ci moom mu julli korite wala julli tabaski. fukkeel ak juróom ñett bi mooy képp koo xam ma ngay julli ji doonte gone la muy kàbbar di wax allahu akbar. yooyu nag julli tabaski moo tax ñuy wax, mooy julli farata gum julli rek mu wax allahu akbar. mooy fukki julli farata ak juróom nga xam ne ci bis bi lay tàmbali ba ca subak bisum ñeenteel ba ci tabaski. loolu moom bokk na ci nga xam dañ koo soppi ci julli tabaski, waaye nag bokkut ak julli korite. kon nga xam ne julli korite képp koo xam ne nii julli ji na doonte gone la tàmbalee ci bis booba ba ca subak bisum ñeenteel ba sopp nañ ci moom saa bu jullee farata mu def takbir boobu di allahu akbar allahu akbar allahu akbar. fukkeel ak juróom ñeenteel ba di ba ca mujj di 19e bi mooy mu yem ci baatub allahu akbar ñetti yoon allahu akbar allahu akbar allahu akbar comme noonu ñu ko waxee ginnaaw julli farata gu ne. bu ca dollee nag laa ilaha illallah wallahu akbar wallahi alhamdu def na lu rafet, waaye lu njëkk li mooy yem ci allahu akbar moo gën a rafet. kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci julli korite ak julli tabaski. ñi ñaan suñ borom àggale ñu ci ak jàmm te dundloo ñu ci li nga xam ne moom la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ci sunna te fay ñu ci tiyaaba. kon ki la ko leen defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf.